بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه du leneen mais yàlla itam mi ngi fi mi ngi def li muy def rek waaw yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat pexe amu ci maax ko moom dafay am maax ko dafay am yow yaay ñëw ci benn réew dëgëral leen jox leen gànnaay jox leen alal wut fa dégg nga ay ami bu mujj ami yooyu nga soppi leen ñu nekk ay ennemis yaay dellu seeti encore pour cette fois jaar pour détruire arme ya fa nekk détruire yu baax ya nga fa defoon yu kenn xamul boo defee tey lii bu ëllëgee nga def leen ba mujj dootoo xam looy def naka ngay mondialiser c'est pas possible nañu seetaat système yi seet naka lañ koy mën jariñoo sinon jaru ko non jaru ko loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk modèle biñ ci am te am ko ci ñeneen sax am nañ ci ay modèle waaye ñun taalibe Muhammad lañu mooy suñu modèle amul werante moom wax na leen ni dafay fekk benn détail mu fexe ba civilisation asamaan mën ci sukkandiku xam nga temps yi alquran di wàcc ci moom moom bi alquran laata tàmbale wàcc ci moom am na ñetti at yuñ koy jàngal yëg te alquran commencé gul wàcc waaye ñu ngi koy jàngal yëg parce que bu ñu ko deful noonu bu ñu ko bettee mu gaañ ko ñu am ñetti at léeg-léeg mu am lu mu yëg lu ko xaw tiital mu jéem a ko interpréter seet ba xam loolu ba ruuxam miin ko xolam miin ko yaramam miin ko am na benn bés bi alquran commencé wàcc nga xam ne léegi jeex na alquran na koy jàngal moo ko naan jaaral fii moo ko naan defal lii yëg-yëg bi muy am bu aaye dee dikk mu am yëg-yëg ba te aaye bi dikkul mu ne kon nag il y a un blocage quelque part mu geestu yem ci jigéen ji fekk jigéen ji deful musóor ci boppam mu ne ko jëlal sa musóor teg ci sa bopp mu jël musóoram teg ci boppam rek blocage bi nekk actuellement mi ngi jur coow lu bare parce que ñi ko bëgg interpréter ci cadre madahib yi wax nañ ci lu nekk sax am ñu naan kawaru jigéen dafa rey malaaka
wante pour gàttal kiy indi aaye bi gan la te jigéen malakun la min malaikati rahma. C'est l'ange de la miséricorde. kooku malaul axla yépp d'accord nañ ci. waxuma nag digganteem ak doomu bàjjanam te muy góor. jigéen góor doomu bàjjanam la bu tayee góor gi ni ko seytaane si ba mu ni ko yow itam mbaam mi kooku c'est normal. mais bii nuñ ko mën a interpréter moo di jigéen kawaram ci taaram la bokk te lépp luy taaram budul pàppaam budul càmmiñam budul jëkkëram waru ko gis. kooku noonu rek la mais ci charte fekk vertu yi ñoo moomee. waaye su fekkee ni vertu yi moome wuñu tendance yi ñoo moomee il faut faire attention. bañ a bareel commentaire moomuloon nit ñi waaw moomuloon nit ñi rawatina bu fekkee ni da nga ko bëgg a commenter ci façon bu nga xam ne bu tendancieuse lay doon baaxu mais du tee détail la bu nga xam ni civilisation asamaan sukkandiku na ci. daf koy faral di def moom di pexe amul ndax itam xam nga nit nattoom ci kaw suuf bokk na ci li koy mën a dimbale ba mu fàtte ko ñu wàcceel ko jigéen li taskunu ilayha parce que yàlla mi xam jawhar te bind ko xam màdd te bind ko xam na ni nit ci kaw suuf ci nattu la nekk moo ko dimbale rekk ba nattu bi woyof te li mu ko dimbalee pour nattu bi woyof jigéen ca la bokk mais nattu la waaye nag def na lu nekk pour nattu bi woyof parce que jawhar bi la muur ban te ban normalement ñu ngi ko war a dundale fumée puupu fas mais fexe na ba ban bi ci nit ñu di ko dundale bifteck di ko wutal njaru sow yépp pour woyofalal ko nattoom bi ci exil bi faf nag wàcceel ko jigéen mu nekk malakum min malaayikati rahma xamuloo ni jigéen ji ngay xëy di xuloog moom ba jant so am na fu mu la féete xamuloon looloo tax sunu borom kenn dafa xamul noo koy taggee waaye daal ku yiw la waaw ku yiw la ndax exilé nit ba noppi mu jaral la yii yëpp nga defal ko pour mu bañ a yëg exil bi ba moo dellu si nga soog koy delloo ca état jawhariyam ban bi nga muur nit bu la jaralee defaral ko bifteck walla ceebi jën bés boo dindee ban bi wéetoog jawhariya bi
kon loo koy defal loolu kenn mënu ko natt loolu kenn mënu ko natt loolu kenn mënu ko natt loolu moo tax ki ma leen doon wax léegi maa ngi ciy waxtaan ak moom du jullit mais ku intéressé ci l'islam la léeg-léeg nag dafay agsi foo xam ni dafay xaw révolté bu ko defee mu ni ma mais kii dañ ko ci dugal mais yàlla waxu ko mu ni axaata bihim suradiquha ak wa in yastaxiisu yuxasu bi ma in kalmool mu ni ma yàlla soxorul ba àgg foofu mu ni ma tax xam ne ni nit ku fragile la yàlla xam ni nit ku fragile la mu wax ni wurtlu na ay bâche yoo xam ni daf koy lëmës nit pour tàngaayu safara gën ko mën a lakk mu ni moom nanguwu ko parce que nit ku fragile axaata bihim suradiquha doxul ma ni ko nag da nga juum ma ni ko parce que nit fragilité am fii la yem safara mbugal mu ñu ko teg dana ko mën a supporter ba mu jeex mbugal mu ñu ko teg dana ko mën a supporter ba mu jeex ma ne ko parce que yàlla caaxaanul li mu wax moo nekk am na ñoo xam ni daf leen di lëmas ay bâche yoo xam ni mooy gën a tàngal safara sa mu leen teg mais du leen def dara c'est-à-dire du leen rey mais li nga xam ni moo ci am solo mooy metit ak toroxte bokkul nit ñi dañ koy jaawale nit dana dem safara am fa metit te fekk toroxul te li koy sabab mooy ku nga xam ni nangul na yàlla xereñam te teewul ñu yóbbu ko safara kooku safara mën na metti ci moom mais du ko toroxal am na ñoo xam ni loolu moo nekk ci ñoom am ñoo xam ni itam aljanna lu mu neex du leen seeyal mën nañu naan la fa nekk lépp lekk la fa nekk lépp te du leen def dara parce que jawhariya bi moo tax loolu mooy li ci nekk am na ñoo xam ni seen bëgg-bëgg rekk mooy ñu nangu xere ji borom bi même bu fekkee dafa fekk dogal bi jiitu ñu dem safara itam safara bi du leen toroxal dina metti nag waaw mettit ak toroxte bokkul waaw mettit ak toroxte bokkul loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk moo tax ci wàllu jigéen ñi détail boobu ba léegi ñu ngi cee sow am na ñu nga xam ni seen ngëm yàlla moo
ci bul naka la ko wolof yi waxe dana màtt ak du màtt bul jox sa loxo waaw moo tax ñuy muur seen bopp am ñu nga xam ni dañu am culture bu bees bu leen yar du leen teqaleeg yonent bi waaye du tee ñu def bopp neen yii ñaar moo fi nekk naka lañ koy atte buñ ko laajee imam Shafii yi léegi mu ni man duma atte phénomène parce que phénomène mais buñ ko laajee Malik léegi mu tranché parce que ndongol dara dafay dal di condamné ni jigéen ñi génn ci boobu affaire moo ci nekk moom du condamné phénomène moom Shafii du ca dugg Malik mooy àtte phénomène mën nañ koy àtteloo benn góor moom imam Shafii góor gi Bagdad la nekk moo daan jàngal xale yu jigéen yi fecc pour umaraul islam umaraul islam dañu bëggoon xale yu jigéen yépp ñu di leen jàngal fecc pour bu ñu amee seen guddi feet yi xale yi di leen feccal mais góor gi amee école bi may gi ko ci yàlla may dafa ëpp te am na juróom-ñett fukki at bu xëyee suba jàngale ba ñu noddu tisbaar dootul man dara pour mu julli dafay toog julli ñu attelee ko Shafii mu ne kooku mënuma ko atte parce que phénomène la mënuma ko atte mais bu doon Malik mu sàkk ci pexe waaw ndax ndongo daara la loolu moo tax mais phénomène yu bari ci yu mel noonu il faut faire attention moo gën a baax su ko defee tabarkalla yonent bi moom la ñu am moom itam xam na ni moo tax nu daje fi moom rekk la ñu am te sunu kilifa yi itam moom la ñu am su ko defee ci biir loolu Seydi El Hadj Malick ci ñaanam yu mujj yi ci ñaanam yu mujj yi bi mu jullee ci yonent bi ba noppi dafa wax ni maa ngi julli ci yonent bi wante duma tee ñaan ci barke yonent yi ci des wante duma tee ñaan ci barke malaaka yi wante duma tee ñaan
ci barke téere yi wàccoon ci yonent yu jëkk yi waaye duma tee ñaan ci orma awliyaa u yépp génnewuma ci kenn duma tee ñaan ci barke taalibe yi gëm